mbokk yi histoire tey bi ngi doxoon ci diggante benn xale bu jigéen bu tudd Nafi ak borom këram ak benn goroom ñoom ñett rek nag ñoo dëkkoon ci genn kër. Nafi ak goroom bi ñoom ñaar jubóowuñu woon tax li góor bi bëgg ak li ñuy bañ dëppoowul ak li Nafi bëgg ak li muy bañ moo tax na goroom bi fu mu toll mi ngi woon Nafi di waxtaan ak moom di ko yedd dee mu def dara mu waxoon ne ko lii nga def war koon def lii ak lii nga waroon def ndax nii ak nii moo gën te jigéen ju baax day def lu nii ak lii di ko yedd di ko digal lu baax waaye Nafi moom di ko neer bi di wax ay xas ta ko jàppe bi ko moor bi di woo di ko yedd di ko digal lu baax di ko tere lu bon te loolu moo ko war ci moom bu defee lu warul def mu woo ko wax ko loolu lépp Nafi dafa jàpp ne rek neer bi daf koo bañ moo tax muy waxe ak moom nii ba tax na moom tamit mu bañ meer bi lool bëgg lool tam nekk meer bi ci kër gi tamit déranger ko lool bis nag mu waxtaan ak borom këram ne ko sa yaay daf maa sonal lool bëgguma man rek lay bañ a gis damaa bëggoon nag moom mu génn kër gi wala man ak yow ñu génn kër gi dëkk feneen bàyyi ko fi waaye man moom mënatuma dëkk ak moom waaye borom këram ne ko sama yaay du génn man ak yow duñ génn te ñun ñett ñëpp ñooy bokk dëkk fii te seetlu naa nag na nga daan doxe ak sama yaay bi nga doog a ñëw ci kër gi doxe ko ak noonu ak moom ndax moom nee na néegam da nga ko daan bale di ko defar te léegi duggatoo fa te léegi nuyuwatoo ko sax soo ko rombee doo ko nuyu di ko ciibatoo di ko xool bët bu ñaaw sama yaay mi boo ko doon xoolee sa yaay mi la jur doo doxe ak moom noonu kër gi nag kenn du ci génn ñu ñett dama bëgg mooy nga soppi ñi nga xam ne noonu nga mel te mel na nga meloon ndax moom li ma lay digal lu baax dong la waxul la fi lenn lu ñaaw gannaaw loolu nag moom benn bis Nafi daal di ne man nag faaw mu wut pexe comme man ak sama borom kër mun ñu ànd génn kër gi bàyyi fi maire bi tamit nee du génn kër gi léegi dama def mooy dafay wut personne ma passé na ko mu dee benn yoon ci noonu nag mu dem ci benn pharmacien boo xam ne ak minenteel la woon mu dem ci moom waxtaan ak moom ne ko man daal dafa am sama benn góor boo xam ne daf maa sonal lool ca kër gi muy ma jàmm ci kër gi taxatal na ma léegi nag man ak yow xam ne dama bëgg rek nga dimbali ma jox ma loo xam ne su ma ko joxee rek mu lekk ko wala mu naan ko dana daal di faatu su ko defee ma am jàmm nekk sama jàmm ñu ko xeloon nag pharmacien bi ne ko baax na xaaral ma ñëw daal di xalaat ci wax xelam daal ne kii kat su ma ko bàyyee dana sànku ji ko bàyyee moom dana sànku ji daal dugg ci biir génne benn biteel jox ko ne ko lii ma la jox nii posan la waaye nag du rey ci sensé bëgguma laa jox loo xam ne nii da nga ko koy jox mu lekk ko daal di dee ci sensé kon dañuy wax ne yow yaa ko rey waaye lii ma lay jox dina rey waaye nag du rey ci sensé ni nga def mooy boo yeggee fexeel nga jubóog moom xaritoo ak moom dee ko jege di waxtaan ak moom dee ko toggal lu neex di ko may ndox muy naan di ko toppatoo ni nga ko war a toppatoo su ko defee boo koy may ndox muy naan nga jël ci li ma lay jox nga def ci toqal ci tuuti jox ko mu naan ba defee lekk ba pare nga defaat ci tuuti jox ko mu naan mu lekk li ma la wax nag na nga ko defee nii ma la ko waxee dee ko jege di waxtaan ak moom di kaf ak moom lu mu digal dee ko def lu mu la tere dee ko bàyyi fexeel ba seen diggante neex lépp lu mu bëgg rek defal ko su ko defee bu faatoo kenn du la ko jiiñ dafa ne ko waa baax na li nga wax lépp dinaa ko defee nii nga ma ko waxee jóge na ca pharmacien ba moom Nafi daal di ñibbi ca këram bu àggee nag mu daal di commencé nag def la ko pharmacien ba waxoon mi ngi toog lu neex di jox goroom saa bu ko jox nag mi ngi def la ko pharmacien bi joxoon di ko may ndox mi naan ko jox ndox mi naan dañuy def la ko pharmacien bi joxoon da ko ci def mi ngi toog moom nag di waxtaan ak moom li daan def ak moom lépp ko xam da koo bàyyi woon tàmbali war na di def ak moom lépp mu xëyee defal comme néegam daal ko lalam ne ci wetam di waxtaan ak moom di kaf ak moom lu mu ko digal it mu def ko lu mu ko tere it mu bàyyi ko ñu dund mbégte mu yaatu lool Nafi ak gorom boobu borom kër Nafi tamit gis ni Nafi di dundee ak yaayam mu neex ko lool ba tax na mu jënd ay mbir ko jox Nafi ngir neexale ko ngir ni muy doxe ak digganteem ak yaayam cofeel bi amoon ci moom gën a dolliku moom gënam kóolute ci moom ngir rek ñi nga xam ne nii lay doxale ak yaayam waaye ginnaaw bi ci tegee ñeenti fan nga xam ne moom Nafi dañuy def rek meer bi ak naanam li nga xam ne moom la ko pharmacien bi joxoon tam ne ko boo ko defee nii balaa mat fukki fan ak juróom rek dina faatu te boobaa kenn du la ko jiñ daa bañ tegee nag ñeenti fan moom Nafi mu toog ci néegam xalaat ne man kat sama góor bii ni ma mel ak moom léegi moom bàyyi dara di ko yàq ak kër gi neex na lool te ni ma mënoon tànn sama borom kër dafa gën a yokk ci man daf maa gën a fonk
waaye man sama gor bi sama ko rey fu ma jëm rek kii kat mosuma bañ rek man rek la bëgg man kay maa dëgëroon bopp rek man maa ne woon ci yoon moom noonu moom la mu daal di jóg jubali ci pharmacie ba ko joxoon loolu nga xam ne daf ne ko woon boo ko def ci lekk ak naan gi wala amat fukki fan ak juróom dina faatu ba mu demee mu jël loolu ma ko joxoon jox ko ànd ak tëram gu triste nag ne ko man kat maa la waxoon ne sama goro bii moom rek laa bëgg mu dee waaye nag rëcc naa loolu lépp te li nga ma joxoon kat naa nga ko doon defee ni nga ma ko waxee woon te boobaag léegi dal na ci ñeenti fan wan damaa bëgg nag nga jox ma loo xamante ne nii su ma ko joxee lii ma daan jëfandikoo du ko wàññi dara dimbali ma ba sama goro bi bu mu faatu ndax bu faatoo kat danaa ko rëccu loolu ci sama àdduna ba sax ma xaru benn yoon waaye ma pharmacien bi ne ko na fi ba jooy naa di jël biteel bi mu ko joxoon daana ko gis na ko lii du potion lii ndox dong la ndox ñi naan kese la naka bi nga fi ñëw damaa gis ne ànd nga ak mer lool loo xam ne yow mii soo nekkoon di wax ak yow di la jéem a yedd doo ma déglu te ni nga ma wax ci sa goro bi xam naa ne bañu la dañu la déggu rek waaye ku baax la moo tax ma doxale nii ma doxale te lii kat bari nga ci ay morom ndax bari nañu ne ak seeni goro di jàpp ne daf leen a bañ ngir ay waxee ak moom te fekk ne dañ leen digal rek dañ leen di jëriñ la seen jàmm rek dañu bëgg waaye ñu ko mën a xam fekk gémali ko seen xel wax digal leen ngeen mën a koo jëriñoo lii moo nekkoon ak histoire Nafi liñ ci mën a jàng nag bari na ñëw leen di xaar ci commentaire yi ngeen wax nan ngeen jàngee histoire bi laay rek la vidéo bi te abonné activé cloche bi te bu leen fàtte ngeen partage vidéo bi jërë ngeen jëf ba beneen yoon ci beneen histoire ci seen chaîne bi incha allah jërë ngeen jëf